Joko Events, une agence de communication et de publicité. SAS Creative Design, votre créateur de design 100% infographie. Kaisulu, votre boutique 100% mode, vous présente votre sketch comme Gentle Park. Tahni ja muti saku jio anya wan ngenyu yun wi wah ngenyu lepe di sepir Al-Quran kone tahnija muti saku jiya perfu xamne da ngay xey ci rangé suwa ba ngon da du set bo beugé genn sax faaw nga nek ci di défar rek nda som na sa balé di défar ma ngi wër genn way suwa ba tay ma ngi di rangé lu ne mo dubbi ci comme guerre rek wëri mbali koy ay sagar ter bi ko ay Mari 18 jimbo lay di lay wax lay de ci ciéb bi mënoko dakk juro ko ni sonuna
te mënuma di jënd restaurant fet na lol bo waxé papa ji ci bakkat bi la ko def roxay da tayal ndey mari mum da mënu tok sax dara ci son na lol ci toy yow ndam na la bo ne kon yow fi ko nga téla ñew ñi fé ñi ma togn rek billahi way men da ngeen ala ngeen di teju ciam do gaaw bu bunt bi yaa ñu ñew ñew ba billahi non la namé won non la sonné ci kër gi fay yebo non la namé wallahi dafa doy dimbalima nan deggu ma ni jaay sank ma ngi ñew nuyonté roxaya pour man sax dañ fay ñew rek waaw waaw est ce la wala dara waaw ama grande surprise maniko ana janta pa mu ni ma dafa genn expliquer ma lère sama nopp dé expliquer ma yow mi xadi wax nga dé wa deggu ma ñu waxtaan nak ñu waxtaan nga dal jantal pa kërëm nga won fé famu dëkkon dafa amé borom kër gi ñenti wër borom kër gi fekk ko fa indi ki ñu tué sax mo ñooñu di gënë nit ñi ci seen kër yi wa ifé tonni bagatam yëpp ñu gënné ko kon li ngay wax comprendre mako kon nga bëgg wax né yow da nga léna fat fi wa nit ñi da nga mbaru xaré yalla yalla eh xolal ni jaay bi mo wa xara mo dal yabo ma yette dooma yak mo dal expliquer ni xolal ni yow boy bakana bala nga jël ay nit dila indi ci kër gi nga taggu ma man sa jaba man dama newon dama lay téléphone def ma lu dul genn man ngay fataté bëggul na la téléphoner tay duñu fanan ci kër sama téléphone mo dugg ci ñeexu mboroxé sama téléphone mo dugg ci ñeexu mboroxé bu tang lool mo tax woowuma la yeewit xam nga man duma def lo xamné anduma sé yow yeewit xolal dimbali ma ngir yalla rek ni dañ leena genné so len baye ñu taxawal ci all bi jantal amul jom du luyé kuy amé ñent wéré bor ko kok do luyé dimbali ma rek may dem doyna ñu tok ñu nga wax deg na waye man ñom ci kër gi du am jamm man ñom ci kër gi may jamm mënu ñu ko mu fay defan tek ñom li nga wax deg na wa dimbali ma ngir yalla baxna c'est bon da na mer doyna min na ya xala bi ni mu jele fe ni indi ay bagatam non ki bu ñe il faut mo waxtan ak mom mo wudi ci fuu non sino damay ñak sama jabar li mënu mako togalé bo xala ko mako